ay ca murit ay ca murit ay ca murit. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am mbégte rek dellu siwaat ci jataayu xasida yi ñu ci ànd ak ay jànkati xasida jànkat yi comme ni ma leen ko waxee woon dinañu indi jànkat bu nekk ci jataay bi ngir gën leen a xamle ak moom ngir ngeen gën a xam am njàngam ngir it ngeen gën a mën a découvrir maanaam xam bu baax a baax jànkat bi mooy kan bu ko defee ñu waxtaan ak moom ci yu bëree bëri ci ay activité am ak yu mel noonu tey nag ñu war cee ànd ak kenn koo xam ni duñ leen ko présenté muy Serigne Cheikh Ngounda Gueye bu ngeen xam ko bu baax a baax rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a ngi nekkee États-Unis ndax ab yëngoom ci njàng mi ci fii ci Sénégal waaye foofu ci États-Unis ngeen ràññee ko bu baax a baax kon Serigne Cheikh Gueye ginnaaw bu ñu la nuyoo ziar la ñu bàyyee la kàddu gi nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñu ñuy seetaan ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ñu mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi ñu topp ci jataayu xasida bi ci àdduna bi yëpp te ziar sëñ Maam Cerno nga xam ni saa su ne rek ay topp la géeb sëñ bi ci xasaay di ci mboolem jànkatu xasida yi di amal ak ñoom jataay yu mel nii di rafetlu bu baax dalal gi ñu ci dalal di ñaan ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin te daje cee ngërëmal sëñ bi. bismillahi rahmaani rahim. allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadun il-maamun muhammadun jammalahu ilahu bibahji la ilaha illallahu muhammadun jammalahu ilahu bibahji la ilaha illallahu حسن بن عبد الله يسب القلب وجوده يكفي الأذى وتلبى مد له باجته البديع هاد له قد تحر السريحا محمد مثاله ما وردا فيما مدى وأبدا لن يردا درجة المختار عند المرسلين باختلاف درجات الرسل إن ابن عبد الله فاخ كل من أحلاه أو يهليه خالق الزمن ليس يسك أحد في كوني نبينا أحمد نور الكون من نور أحمد إلهنا خلق كل منير في البراء يا فانخلق أحمدنا المختار صلى الله عليه قاب عن سوى مولاه محمد ما سقى بالفلاح كما ما خير الصلاح بالصلاح نبينا خاد إليه الله جمال لا إله إلا الله وجهت لله الحلي حياتي وجاد لي
بالصفي والآيات نبينا خاد إليه الله جمال لا إله إلا الله نبينا خاد إليه الله جمال لا إله إلا الله وعلى آله وصحبه صلاة وسلام وبركة تدخل بها سرورا لا ينقطع أبدا في قلب رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم بسبب هذه الأبيات في كل وقت وفي قلوب الصحابة رضوان الله تعالى أبدا آمين يا رب العالمين. jërëjëf Serigne Cheikh Ndake li la mooy liñ tibbe ci xol surooran laa yanxatimu fi xalbi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam loolu lu ko gën a rëy amut nekk mbégte moo xam ni day dem ca xolub rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waaw loolu lay lu rëy la moom sëñ lu rëy la ndax itam léeg-léeg xasida yi maanaam njàng bi dina neex déglu gi waaye déglu xasida mu neex ak di ko settantal di ko bàyyi xel ñaar yooyu bokkul boo dee déglu xasida da ngay mel ni boo dee déglu xasida ngir jaamu yàlla da ngay mel ni kuy julli da ngay mel ni ku nekk ci julli maanaam da ngay teewlu xasida gi ci teewlu yin woo xam ni du bokk ak booy teewlu ci misaal bu fekkoon kuy déglu musique la xam nga musique da nga koy déglu rek ngir neexaay bi waaye fii da ngay teewlu xasida gi mel ni kuy julli maanaam boo fekkee déggoo li muy wax itam ngay mel ni ngay xalaat borom ki doon wax lii fa mu nekkoon ca coono yam nekkoon ngay xalaat jafe-jafe yam toggooloon di xalaat difficulté yam nekkoon di xalaat moom ci boppam jàmbaar gi nekkoon ci moom di xalaat jom ji nekkoon ci moom di xalaat baax gi nekkoon ci moom fu ne léeg-léeg dañuy fàtte mbaax gi nekkoon ci Sëñ Tuubaa mooy ki gën a baax ci yàlla bind rek jàmbaar gi ak mbaax gi foo ko takk rek weesu na ko waaw loolu yooyu nag boo koy xalaat da lay indi leer xasida gi leer gi waaw xasida dafa amul leer gu wér waaye nag boo ko dee teewlu nii rek maanaam di teewlu air bi boo moytuwul da ngay fàtte maanaam li ñuy wax spiritualité bi maanaam da ngay mel ni kuy déglu rek musique instrumentale bi rek ngay déglu yow waaw yow dootoo bàyyee xel kiy wax ak li muy wax ak ki doon wax ak kam ko doon wax yooyu yëpp doo ci bàyyi xel yow musique bi rek ngay déglu boo bëggee leeru xasida nag boo lay déglu xasida mu lay dugg ni nga xamee noonu ngay duruse mu lay dugg da ngay jàng da ngay jéem a teewlu xasida maanaam li ñuy wax spirituellement maanaam da nga koy teewlu ngir jaamu yàlla loolu nag xam naa ki xam dina ko mën a ràññee ñaar yu bokkul la waaw boo bëggee xasida gi te leer gi dugg ci yow faaw nga teewloo ko noonu sëñ Cheikh bu dëggee ku dégg ngay jàng rek waaw dina xam ni njàng mi wax dëgg yàlla ci xol lay dugg yow nag xëy na am na daaj yu bari yoo xam ndax tey jii nga nañ ne daaj bi ak daaj bi nga xam ne moom ngay jàng ci Tuhfatu bi xëy na wuute na xëy na it nga jàng yeneen daaj waaye bëggoon ñu bari yàgg nañoo laaj maanaam daaj bii nii foo ko jëlee daal am na ñoo xam ne sax dañ naan xëy na yow Sëñ Abdou Lahad Diouf nga koy royee wala yu mel noonu waaye bëggoon nañ nga gën ci indi ay leeral. ndeysaan jërëjëf sëñ Maam Thierno noo ngi santaat Serigne Touba bu baax ci tawféex gim ñu tawféexale ñu bokkati ñi ñuy tudd di tudd xasidaam yi ndax loolu ak jagle mënu koo féete kaw te it loolu tey moo ñu may fu nu àgg ci àdduna ak taraanga ju ñu am taraanga yi boole gi mu ñu boole ñu ñuy tudd xasida yi moo nu ko defal ndax du ci juddu lañ ko jële ci diir bu ñu fi dund ak ku si néewit di ñaan mu yàgg loolu liggéeyala guñ ko fi jàpp naa ne yàlla lu waral ñu am daraja ji kon daraja yu ñu doxee rek daraja yi xasida yi la loolu moom ñu ngi ciy sant sëriñ bi bu baax di ci sant bu wér foo xam ne am na tàmbali te amul fu mu yam li ci topp it mooy li ma laaj ci wàllum njàng mi ni may koy faral di waxe saa su ne rek ñu ngi siyaare bu baax Serigne Moustapha Mbacké imam monsieur Abdoul Khafour di sunu kilifa yarnu
ci gannaaw bi ñu suñu kilifa gi ñu tuddee sëriñ Cheikh Ngounda Fall noo ngi koy ziar yëkkatee jox na ko tey njàng mi mën naa ni la fi mu sosoo mooy tàmbali boo xam ne ku fa tàmbalee dara lu nekk mën nga ko cee gis muy Poroxaan damay faral di wax ni sama njàng man Poroxaan la tàmbalee fu mu tàmbalee ci Poroxaan mooy ca barabu Soxna Jaara ndax ku yaroo Poroxaan lu mu néew néew rek di nga bàyyi xel barab ba te bokk na ci suñu tàmbaleem njàng mooy di dem ci barabu Maam Jaara di yëkkati xasaayit di jàng alxuraan booleek di wayantoo xasaayit ci tàmbali nag dama daan def rek di sikkar comme Baye Fall la ci biir sikkar soosu xam nga sikkar moom day xàll yoon dana defar baat dina def leeru baat dina la ubbil tam sama xel muy turu yàlla ci biir sikkar soosu ñu dem ba comme ñu ngi doon jàng alxuraan ñu dem ba looy gën a sori ci alxuraan di mën a liir xasaayit ak bëggum njàng mu ne sa deret da ngay commencé nag koo dégg rek bëgg koo jàng li muy jànge temps yooyu sëñ Xaadim Guèye sëñ Ablaye Seck sëñ Abdoulaye Diouf mii bokk nañ ci jàngkat yi nga xam ne ni ñoo ëppoon tur ci jooju jamono di jàng léeg-léeg ma jàng daaju sëñ Xaadim Guèye léeg-léeg ma jàng daaju sëñ Ablaye Seck léeg-léeg ma jàng daaju sëñ Abdoulaye Diouf waaye nag maa ngi mujj tënku ci daaju sëñ Abdoulaye Diouf daan ko jàng te booba daawuñu ànd daawuñu nekk yàlla dogal ma bëgg xeetu njàngin yu muy jàng ndax jàpp naa ni ci jàng yi gën a leer te neex a déglu ci la bokk léegi ma ko daan topp di ko jàng di roy am njàngam waaye mu doon daaj boo xam ne daaj bu riis la ndax moom dinaay dégg mu ni daaj bi daaj la boo xam ni léeg-léeg sax boo ko jàng ñun la yaa nga Kawlax mooy ku mel ni suñu Baay Fallu gàmm ñoo ngi koy ziyaare bu baax ak ñeneen jàngkat yu nekkoon foofu dañoo am genre harmonie njàngin woo xam ni ñoom mag ñi ñoo ko daan jàng tey mën naa ni Sëñ Abdou Lahad Diouf ci ñooñu la jëlee sax moom xeetu gaam yooyu gannaaw Sëñ Abdoulaye Seck njàng mi di dox nag may roy njàngin woowu mu neex ma ci sama xol bu ma jàngee jàng aw léeg-léeg nga déglu sama bande ni Sëñ Abdou Lahad Diouf moo doon jàng wala rajas bii tey waaye riis bu daaj bi riis nag moo dem ba ma booleeg sama gëstu ba jàng tuxfatu boo xam ni suñu borom jagleel na ma boo ko dégloo di nga xam ni Sëñ Abdou Lahad Diouf jàng ko waaye gannaaw sama tàmbali yëpp ñooy nuróonu ñuy jànge boo ko dégloo da nga naan maanaam xaal da dikkal daal waaw ci dafa dégg ab dégg-dégg la boo am ndax jàng yi da ngay jàng benn air ba mu yàgg am leneen loo ci déggee beneen air boo ci déggee dafa mel ni daal yow da ngaa dégg ci biir njàngum Abdou Lahad Diouf moom beneen air boo xam mooy tuxfatu boobu waaw noonu la demee sax xam nga jàng wolof mooy wax jàng foog naa mais tey bu doon mélodie la tudd am na ñu koy wooyo way waaw li ci jiitu nag mooy ni ko sëñ bi binde nga fexe di ko waxee noonu waaye na neen noo ko mën a defee ba mu neex nit ñi neex sëriñ bi neex malayka yi na nga koy defee noonu waaw ndax njàng mi it daa war a wér xasida gi waaye nag ku sa baat jàppandi te sëñ bi doon wax li ngay jàng daa war a neex a déglu waaw ndax mélodie bi mooy tax maanaam way yi ngay woy mooy tax ñu mën a déglu njàng mi bu sa baat jàppande waaw léegi may dugalaale sax ci loolu loo xam ni ci wàllu njàngin wi li tax mu am solo xam nga baat moom yàlla moo koy jagleel nit moo xam mu neex wala mu ñàkk a neex ci nit ñi waaye mag ñi dañuy wax ni baat lu mu naqari neex borom tey lu sa baat naqari booy jàng xasaayit moom jàpp naa di nga jàkk ni kenn dàqulaa jàng ndax day neex ci yow léegi sëñ bi daana wax ni sëñ Murtala yal na yàlla dolli ay leeram mas naa am ku koy jàngal xasaayit ci yéene ak pëstéef waaye baat bi taxul woon mu neex ni mu war a neexe waaye ñoom dañoo fonkoon xasida yi ba ku ko jàng dinañ la bëgg a teewlu ndax mbindum sëriñ bi waaye bi muy jàng ba mu yàgg mu yëg ni njàng mi pëstéefu na waaye baat bi taxut mu kii noonu mu woolu foog naa Sëñ Ablaye Mbay Peex lañ wax ni ko da ngay wàññi fanweer foofu nga jox ko te nga fexe ba mu bàyyi njàng mi te du mer kooko wàññi fanweeri junni ci boobu jamono ñëw jox ko ni ko sëñ bi de nee na njàng mi pëstéefu na waaye da nga koo jógee mën ngaa wàcc ci suuf
ba gën koo sori nga yokk nga def sa positif nga xam kooku ñoom fonk guñ fonkoon xasida moo tax waaw sëñ Tuubaa daana def loolu waaw sëñ Masamba fexeel mu noppi te bu mu mer kon loolu kon nga xam ne sart yi kon ni ko sëñ bi bindee am na ci waaye neexit bi fexe ba muy neex waaw daana wax ne ku baatam jàppandiwut mën nay jàng xasida ci suuf waaw ko sa baat jàppandi nag mën ngaa yëkkati ca kaw waaw kon loolu ci sart yi la bokk waaw bala con fatu boobu sax bala ñu cee ñëw xam naa ni di ñu ko jàngal ngir ñu bëri xam xëy na am na ñoo xam ne xamuñ ba tey tux fatu boobu ndax air bi danañ ko jàng da nga ko jàng yeneen xasida waaye tux fatu bi da cee gën a siiw waaye bëggoon nañoo laaj maanaam yow da ngay faral di dem États-Unis di faral di tukki waaye rawatina États-Unis at mu jot nga dem fa fekk fa ay mbokk taalibe yu bëri di dem ci dëkk yu bëri maanaam sa dund ba foofu ak mbokk taalibe ya nga fa fekk ak ni ñuy dundee ak taalibe maanaam yow lan nga ñu ci maanaam tey boo ñu ci doon maanaam yow ban gis-gis nga ci am maanaam ci ñoom ni ñuy dundeek ñi dem maanaam boole seen liggéey ak dem daayira ak bëgg xasida yi ak journée yi ñuy def nga jaxasoo ak ñoom xam activité yooyu ñuy def maanaam yow du ñàkk am na xëy na gis-gis boo ci am waaw jërëjëf sëñ Maam Thierno ba tey loolu yëpp sax ci jataay bi la bokk comme ni nga ko waxee ndax tey jataayub xasida la jataayub njàng la waaye jataayub waxtaane dundin wi la ci liggéey bi te dundin wi foofu nga tudd mooy Amérique daf ci bokk ñu ngi leen di ziyaare bu baax rawatina tey fi nga xam ni fa la baasu télé bi nekk muy Detroit suñ mbokk taalibe yu baax nekk fa comme ci laaj bi nga ma laaj ci tontu boo xam ne du gudd mooy Amérique moom ni ma dégg mag ñi di wax ni Cheikh Ibra daan wax ni tuddul Amérique ay murit la tudd man ba ma demee li gën a leer mooy ay murit rek laay jaxasool ñoom laa fay fekk murit yoo xam ni yu bëgg sëñ Tuubaa murit yu bëgg liggéeyal sëñ Tuubaa ba murit yu bëggit xasiday sëñ Tuubaa yi la ci képp ku koy yëkkati rek waxuma sama jëmm waaye képp ku fay dem di jàng xasaay rek di nga yëg ni fii ñu bëgg xasiday sëñ Tuubaa yi ñoo fi nekk ci mboolem état yi nag yi ñu dem ak yi ñu demut muy dëkk boo xam ni dafa doon dëkk bu ak jot ñàkk ndax mbooleem ñi fa nekk amuñu temps wu yàq seen jot ci benn mbir waaye nag fexe nañ ba li ma jot a gis temps bu baree bari jox nañ ko sëñ Tuubaa ci bàyyi ko wàññi ko ci lu ñu waroon a am ci seen xaalis wala temps boo xam ne dañ leen ko waroon a fay ñu jagleel waaw is money loolu la ñuy wax waaye ñoom gis naa ni ñoom dañuy bàyyi temps bu bari ngir liggéeyam sëñ Tuubaa bi te yàqaluñ leen dara nag ci li ñu war a am mooy ña ngay daje ci daayira yi bu dee ci góor ñi ñi ngi daje bu dee ci soxna yi ñi ngi daje ci daayira Maam Jaara yi ñi ngi fay defalit sëñ Tuubaa lim gënoon a bëgg mooy yokk l'islam ci ay këri l'islam comme ni ko Cheikh Moutada daan waxee tubaab yi di tuub di dugg ci diine ndaw ya fay juddoo it maa ngi gis bu wér ñu leen di jàngal alxuraan ak seen diine ak xasaay di te yaakaar naa ni mission bi loolu rek mooy li nga xam ni buñ ko defee mooy li ci ëppal solo sëñ bi loolu bokk na ci li nga xam ne gis nañ ko fa te it li tax moo am solo mooy këri sëñ Tuubaa yañ fay def muy dëkk bi nga xam ni moom laa wax ni muy Detroit tey am na màggal Tuubaa yoo xam ne sax fekkuma Sénégal foofu la ma fekk waaye tey boo demee fañ koy defee kër la goo xam ni église la doon bu njëkk église fu ñuy jaamoo yàlla la waaye du ñoo xam ni ci diine Seydina Muhammad lañ bokk ñoom ñu fexe ba jënd kër yooyu soppi ko mu doon këri lislaam rawatina ñu fay liggéeyal sëñ Tuubaa ba tax na tey bu màggal jotee communauté jullit yëpp a fay daje di fa màggale bu dee gàmmu fa lañ koy defee bu bis yooyu amut it xale yi bis yi njul jàngum tuba anglais meeg yooyu dañ fay daje ñu leen di xamal seen diine ji leen jàngal alxuraan te loolu jàpp naa ni mooy li nga xam ni mooy li waraam ñuy ñaan suñ borom gën a yokk man-man boobu nga xam ni ñu ngi koy jéem foofa Sëñ Tuubaa kattanal leen ba ndaw yi ni ñu bëgg ñu doxe foofa ñu doxe fa kër yi nga xam ni ñu ngi koy defal Sëñ Tuubaa xam naa dinañ ci ñëw muy kër yoo xam ni yaakaar naa kër Sëñ Tuubaa fépp lañ koy tuddee mooy état bu nekk bëgg nañ mu am kër Sëñ Tuubaa loolu it gis naa ni FONCAB ñi ngi ciy doxin wu am solo mooy kër Sëñ Tuubaa fépp mooy ay cotisation yoo xam ni képp ku bokk ci
kuréel boobu da nga koy barkeeloo bu ko defee yooyu la ñuy dajale di ci jënd kër sëñ Touba yi te fi mu ne jàpp naa ni liñ ci jëndagun ci ay kër sëñ Touba jàpp ma lim bi mais kër yu bari la ndax yu ci bari maa ngi fay dem kon loolu rek lu gàtt la ci ma résumé ni murid yi moom ña ngi koy doxal bu baax liggéeyam sëñ Touba. jërëjëf sëriñ Cheikh Ngounda muy lu am solo ndaxte ni nga ko waxee rek dëkk boobu moom bañ nañ ko ba seen bàkk mooy temps bu nekk xaalis la waaw kon ñoom li ñuy bàyyi ci li ñuy jël ci seen temps ngir di ko def sëñ Touba seen pas-pas loolu yaakaar naa ni lu am solo la te seen i activité ak seen doxalin wane na bu baax a baax fi leen seen pas-pas toll comme ni nga ko waxee ndax bari na ay activités yu fay xew yoo xam ne yu ràññiku la ci yoo xam ne yu ràññiku la ci murit gi rawatina ci bitim réew lu mel ni Bamba Day bi ak yeneen journée xasida ak yu mel ne yeneen activités yoo xam ne ñu ngi koy def yu bokkut ak daayira yi nga xam ne ñu ngi koy taxawee ak màggal yeeg gàmmu yeeg yu mel noonu kon li ñu ñëw rek mooy nga jàngal ñu ci xasida boobu ñu doon wax léegi muy daaj boobu muy daaju tuxfatu bi ngir mbokk taalibe yi gën koo mën a xam bu baax a baax a'uudu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman haasihi tuhfatul mutadarri'in fi tawassuli bi asmaa'il mufaddalin alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bi lana alhuda bada sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi sawin nawalil wali hasa wa inni al-yawma su tawassuli lo bi asma'i sawi tafadduli fa qultu ya qaribu ya mujibu salli ala allazi bi tujibu waqbal bihi nasmiya hasa ya karim wahab liman bihi yunaji ma yarum rabbi bi nuhin wa bi ibrahima lighfir zunubi wakfini rajima wa kun bi musa wa bi jaayi isa waqiyani dunya wa ukhra busa wa bi muhammadin rasulillahi alayhi khayru salawatullahi wa bi muhammadin rasulillahi alayhi khayru salawatullahi summa alayhim liyahab imana qad saaba al-islaam wal-ihsaan bi hurmati siddiqi wal-faaruqi judduli bil ikhlaasi wat-tawfiiqi bi haqqi Usmaan aqi noorayni wa bi aliin waalida shibtayni habliya fi dunyaaya ma uxraaya النور والحلو والمزايا بحق طلحة وبزبير وحق سعد نجني من دير وبسعيد وابن حوف نجني من كل ما أخافه من فتني وبأبي عبيدة اجلب ما يفيد إلا جنابي وفي عني ما يبيد بحق عبد الله نجل الهم أي ولد الحباس كسر علمي بحق عبد الله نجل عمرا نكفي دأبا ما يجر دررا وبابن مسعود وجاء بن السلام خن البلاء والدر عين وكلام
يا ربنا بحرمة العباس وامسة عنك في كل باس بحرمة الحسن والحسين جد لي في الدارين بالنورين بحرمة القاسم ثم الطاهر سفي سواهري يا محدمائري بحرمة طيب إبراهيم أدم علي البشر والتكريم بجاه فاطمة في النفس عن كل ما يجوني لحبسي وبالرقية وزينب كني أترد والعجاب كل زمني وأمن الدنيا والخرى بالكرم بأم كلثوم وجنبني النقم بأوس بن عامر وعرمي واقم شروخ تقبل كلمي وبربه وبجاه الأسود أبل استقامة وقوم عوضي بعامر بن عابد الرحمن وبأبي مسلمة الخولاني جد لي بالغفران والسعادة والعلم والحمل والعبادة بالحسن البشري حبلي الورى والانسلاخ من هوايا والبدع وبأبي هريرة وببلال وبسعيب رب جدلي بالنوال وتعتقبل واسفني من داء سرا وجهرا بأبي درداء بحرمة المقداد ثم قال وبزبير أولن المقاصد وبأمير المؤمنين عمر خني بكرا وسقا وقررا بحق قائد المجاهدين علين الذي آن دينا بحق سند وبحق الهرواب سدني تمسكا بوسقى هرواب بحرمة القاسم ثم قارج زدني يقف المجتبى المناهج وبأبي بكر وعبد الله سدني فضلا ما لو تناي وبسليمان خني كيد اللحين وكيد خيره وكن لي يا محين بأمنا خديجة قبل الأمل في العلم والأدب ربي والعمل بأمنا عائشة خني ما يدر لي في الأرضين والسماء بأمنا حفصته البين أبد وبينما يجور سوءا ونكت بأمنا زينب زين ما سار مني وما بطن واجعلني وزر بمالك وسافه وأبي حنيفة وأحمد استجبي بجاه جبريل استجب سؤالي وبلغني مبلغ الرجال بجاه جبريل استجب سؤالي وبلغني مبلغ الرجال بجاه ميكائيل هب لي نعما والذي يجعل مثل قيس كرما بجاه إسرافيل هب لي اسما ولتكفيني أحوال يوم الخمة بجاه عسرائيل كن لي يا جميل طول حياتي وكذا بحد الرحيل واجعل توسلي لمن يده به
سعادة الدارين واغفر لي بي وليجد وللذي دعاني لنسمي بالأمن والرضوان وبالنجاة من سؤال وعذاب وسكرات الموت ربي والعذاب وبالبشارات وبالسرور عند مماتنا وفي النشور وسلما على النبي وآله ما سياب النجب واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة سيابي يا سميع واغفر لكل ذي تعلق بها واققا سادتي يا ربي يا والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض بي حاجة كل مسلم وصليا على النبي وسلم واقض بي حاجة كل مسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين barke Borom Tuubaa. jërëjëf Serigne Cheikh Ngounda Gueye njàng mi am na solo lool. yaakaar naa ni ku ko déglu ku nekk am nga ci mbégte mu rëy. ndaxte njàng mi tegu na ci yoon wax dëgg yàlla leer na itam te itam neex naa dégg. kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. ci wuy si gi ak jàppandal gi nga xam ni. nga ànd ak ñun ci jataay bi. ñu ngi la ci sant bu baax di ñaan suñu borom. taxawu leen taxawal mboolem jàngkatu xasida. sama kàddu yu mujj. waaw mooy di la sant bu baax. waaw di la ñaanal suñu borom. gën a guddal sa fan te wéral la. liggéey bi ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa suñu borom defal la taw féexu nga mën koo àggale fa kawe sa njott. di siyaare ni nga ko waxee léegi sëriñ Abibou Diop. ca Detroit. di siyaare sëñ Moustapha Gueye sama caméraman boobu nga xam ni sama technicien bu mag boobu nga xam clip bi ma def ci Seydina Muhammad muy Muhammadun madallanaa imaanul islam moom moo ko réalisé. moo ci taxawaay bu mat sëkk boobu. ca dëkk ba ca Detroit ba mu mel ni mu mel noonu ba àdduna bi yëpp di ci teg seen bët. di santit bu baax a baax suñu wëllëre ya fa ne. bëgg fàlli ya fa nekk nga xam dañoo ne ci weeru Kazu Rajab. muy ku ci mel ni soxna Wuri Diallo bëgg Sëriñ Fàllu di sama xarit. di santit bu baax Sëriñ Moustapha Gueye nekk foofa. di santit bu baax a baax soxna Marème moom Sëñ Fàllu ndax weeru Kazu Rajab bi ñu ne faaw ma sant bëgg fàlli waaw di ko siyaare bu baax di santit bu baax soxna Astu moom Sëriñ Fàllu moom it nekk ba Washington di sant soxna Fat Diouf bëgg fàllu ca Detroit ak mbooleem soxna ya fa nekk di liggéeyal soxna Jaara maa ngi leen di sant jëwriñu daayira ba ak mbooleem mbokk yi nga xam ni ñoo ànd ak ñoom ñëpp ci liggéey ba di sant sama xarit ya fa nekk yëpp buñ limee dañuy jërëjëf Serigne Cheikh Ngounda ak waa Touba Amérique yëpp nag New York ak dëkk yëpp surtout New York ndax bu ñu wàccee Amérique rek fa la ñuy njëkk a wàcc ca kuréel gu mag googu fa nekk ñu koy wax Touba Mika te suñu wayjur Pape Dramé jiite ko suñu wëlëre bu baaxit di suñu Papa Kan ma jaara di dalal jànkatu xasida ya foofu ca Touba New York moom it ñoo ngi koy ziyaar di siyaare mbokki taalibe yi yëpp di ñaan daal suñu borom defal nu tawféex. jërëjëf Serigne Cheikh Ngounda Gueye yaakaar naa ni Amérique moom suñu la bàyyi woon itam yéen a ji mi ngi fi ci mboolem ñi nga xam ne tudd nga leen ak ñi nga tuddul ñëpp muy mbokki taalibe yëpp rek ci gàttal ak mbokki jullit ya fa nekk yëpp itam ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax di ñaan suñu borom doon leen defal tawféex defal leen jàmm defal leen xéewal ba li ngeen bëgg ca réew moomu yàlla defal leen ko ba ngeen dellu si ci jàmm fii ci Sénégal di gërëm bu baax ñi nga xam ni saa su ne ñi ngi topp jotaayu xasida yi di ci am mbégte mu rëy ak foo leen mën a nekk ñi ngi leen di sant di leen gërëm ci teewlu gi di gërëm Serigne Moussa Gueye mi nga xam ne saa su ne mooy nekk ci wàllu caméra bi ak montage bi di gërëm Serigne Moustapha Gueye Serigne Abibou Diop xam naa fii la ñuy tàggatoo ak yéen di leen jox dig daje ci beneen jotaayu xasida ak kenn ci jànkatu xasida yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ay ca murit